wa man naqasa ku wàññi faridatan ab farata ci julleem falay gis yi du ko doy sujjóot anhaa ci moom nañ seet kay nan leneen lu ko mën réparé lu dul sujjóot su ko dara mënul réparé julli ga la ñuy julli waat li fa sadia wa man naqasa ku wàññi al fadaila ay ngëneel wala nga ni mandoob wala mooy mustahabaat fadila ak mandoob ak mustahab dan jagara la rek mooy li nga xam ne santaane nañu ko ci jaamu gi te yeggul fooraayu sunna sax kon loolu lay doon fala sujjóot alayhi sujjóot du ko war ci ay fadail lu mel ne xunoot ci suba kenn du ko sujjóotal su ko waaye sujjóotalee qabla salaam fa fi yàq julleem wala yakunu du nekk ak sujjóotu sujjóot alqabli booy jiitu selmal du nekk illa li tarki sunnatayn lu dul ngir bàyyi gu ñu bàyyi yaari sunna ci sunna yi nga xam ne foorul fa aktar mbaalu ko wa amma sunnatul waxida benn sunna rek féeg foorul fala sujjóoda laha sujjóot ñeelu ko sunna yu foor yi mat na juróom-ñetti sunna ñu di leen lim illa sirra lu dul yàllu ci sunna yu foor yi wal jahra ak biral sunna yu foor la yooyu fa man asarra ku yàllu fi jahri ci fu ñu waroon biral na xam ne wàññi na ndax bir jàng bu xumb moo ëpp jàng bu yàllu kon sajada na sujjóot qabla salaam ndax loolu maanaam wàññi la wa man jahara ku biral jàngam xumbal ko fi sirri ci fu ñu waroon yàllu ni ki julli tisbaar ak yu demee noonu nga biral ko kon yokk nga kon sajada na sujjóot ba'da salaam wa man takallama naka noonu